demal ci alquran ba léegi ci saar bu ñuy woowee surat almutaffifin suratul mutaffifin nga dem mooy saar numéro 83. mutaffifin mooy lan? mooy les fraudeurs, mooy ñi nga xamante ne dañuy sàcc ci balance yi subhanallah, di jaay yàpp waaye nag di sàcc di nax ki ngay jaay, wala boog di jaay yaa ngi ci marché bi di nax ñi ngay jaay nga peser mais nag moo xam teg sa loxo wala tegaat beneen mbir bu diis mu ngoog balance yi nga ciy nax nit ñi. yàlla di wax naan dama ci suratu mutaffifin ca début ba yàlla mu ne waylun lil mutaffifin alladina ida ktaaluu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuuhum yuxsiruun alaa yazunnu ulaa'ika annahum mab'uuthun li yawmin azim yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin. demal nga xool yàlla nee na safara mbugal mu ngi xaar ñi nga xamante ne dañuy sàcc ci balance yi, moo xam ceeb ngay jaay, moo xam dugub, moo xam loo mën a jaay, yàpp ak yu mel noonu, mais daal ci balance yi mooy booy jënd yow da ngay jënd lu mot, mais booy jaay ngay sàcc di am noo koy defee, moo xam yàlla nee na mbugal a ngi leen di xaar yowmal qiyaama. kon yow mi nga xamante ni yaa ngi ci bàyyil xel, surtout yow mi di commerçant bi. yàlla na yàlla yërëm ñu déggloo ñu diine, dugal ñu aljana ci yërmandeem.